waaw da ngeen a bëgg a dem plage ànd ak seeni mbokk seeni xarit ak seeni am di jàmm mën naa nekk de avec zéro noyade gis ngeen ko ci sama gannaaw jàmbaari zéro noyade yi nga xamante ni nii ñoo leen di taxawu ngir fépp fu plage am benn noyade du fa am ci kattanu suñu borom ànd ci ak mairie de Dakar ah sama gars yi lépp luy programme boo xamante ni nii daan naa ci ànd ak yéen gannaaw bi ma dellu see fii ci Sénégal fas yéene nañ ko delloo siwaat ngir delloo mbuum ca mboy mboy ga Sabar développement ville et loisirs reprend de plus belle fii ci Ndakaaru ci plage yi ak ci gox yu bëri zéro noyade la ñu wax c'est parti go. Feccu leen gars yi feccu leen. Sabar Go Média, en partenariat avec la mairie de Dakar, vous présente Sabar Développement Ville et Loisirs 2025. Rendez-vous Bifile Chingo ce samedi 27 septembre 2025 à partir de 18h sur parking entrée de Ngor Anditi avec la mairie de la commune de Ngor pour un méga concert exceptionnel live avec Kumba Gawlo, la diva à la voix d'or, Borom Batou Rousbi, avec Dakar Zéro Noyade, Kumba Gawlo, reine de la musique africaine, la chanteuse sénégalaise la plus célèbre dans le monde, numéro 1 depuis 40 ans. Rendez-vous Bifile qui parking entrée Ngor ce samedi 27 septembre 2025 à partir de 18h. Boulen ko kenn